Aló. Hola, Carlos. Aló. sëñ bi ça va ça va yaa ngi si jàmm maa ngi jàmm naka ndof gi yow naka ndof gi man ndof gi mu ngi fi di yokk rek man mi ngi wàññeeku yaa ngi tane maa ngi tane ah yàlla baax na man de maa ngi fi saa yuñ foogee ne tey lay tane may gën a dof ah waaw da ngaa dof yow dama lay laaj loo may laaj su ma lay laaj li ma lay laaj mooy lan moo la gën a neex ci sa ndof gi maanaam dof gi ma dof nii lan moo ma ci gën a neex lan nga may wax dof gi ma dof de li ma ci gën a neex bokk na ci li ma dul toog di jëw doomu aadama ndax man kenn du waxtaan ak man ba may am jot di jëw doomu aadama bokk na tamit ci li ma gën a neex doylu gi nga xam ne doylu naa ko ñoom nit de saa yuñ xëyee ñu ngi rang-rangi di wut dërëm buñ am man lu ma yàlla jox ma jël man de li ma yàlla jox doyloo naa ko pourtant ñoom de dof lañ ñu def de mais voilà buñ deewandoo woon nii juróom-ñaari mètre percal lañ leen di sànge même ñun dof loolu lañ ñuy sànge te pour yow buñ demee fële ca yàlla ñun dañuy topp dara ñun àjjana lañ jëm direct est-ce que yow xamoon nga loolu man waaw loolu la moo tax nag ñoom ñu ngi xoolee bëtu ñun dañoo dof parce que ñun duñ solu duñ sangu dañoo tilim ndeysaan jàpp nañ ne ñoom ñooñu gën ñoom nit dañoo neex yow koy wér nga kan moo la wax man wér na yow waxi nit yi ñu fi wax yëpp waaye yow kay dara jotu la yow naka nga def ba xàmmee ay waxu nit waaw li tax ma xam ko li fi wax nii nit doo nga koy wax ah kon mun naa am damaa wér te yëguma ko yow wér nga waaye bala ma ci gën a am lu ma weer dinaa la laaj robinet waaw robinet lan lay xeli robinet waaw robinet meew lay xelli waxoon naa la wér nga